chers internet yu Ken Bougoul TV dal leen jàmm ci li gën a fës ci ëtt yëglekaay yi ñu commencé ko Sud du Quotidien mi del ci journée internationale de la femme ji yéenekaay bi ñu xamal ne tey le 8 mars di bésu sargal ak kañ suñu jigéen ñi tax na yéenekaay bi ubbi ci xët bu yaatu jagleel ko jigéen ñi jafe-jafe yi nga xamante ni ñoo ngi koy dund ci société bi ñoom soxna yi dëkk ci xeex seeni droit te ba léegi si mënuñ koo jot à 100% yéenekaay bi di delloo njukkal jigéen ñi tey xam le ni bëri na ci ñoo xamante ni ñu toogatuñu laa la wax ni yaakaaruñu seeni boroom kër yaakaaruñu seeni wayjur kenn ku ci nekk yaa ngi góorgóorlu ca la nga mëne lépp ngir mën a dundal sa bopp dundal sa famille en tout cas yéenekaay bi wër na Sénégal gi yépp dem ba diwaanu Casamance te ñuy xamale jigéenu jàmbaar yi nga xamante ni ñoo nga ca àll ba yéenekaay bi ne noonu la amee ay jigéen ñu jàmbaar yoo xamante ni ay entrepreneur lañu te waxuma la dara sax mais secteur boo mënti dem da nga ko fekk jigéen ñii ñuy daan seen doole Walf Quotidien ubbi ci xët bu yaatu ne jigéen ñi kay fi mu toll nii nëbbatootuñu ñoo ngi ci secteur yépp di yëngatu yéenekaay bi ne bisu tey bii la ñuy sargal jigéen ñi di le 8 mars tax na Fatou Bintou Diallo di sociologue di xamle ci biir yéenekaay bi ne gis nga problème yii ñuy wax ci biir néegu sëy yi naan jigéen ñi léegi sëyatuñu dañoo gaaw di divorcer walaay ñun sociologue yi di bokkuñu gis-gis loolu du bëgg ñàkk sëy rek waaye jigéen ñi ci boppam ñooy opté bëgg a changer góor lii dong moo waral tas gu bari gi en tout cas ñoom jigéen ñi ba léegi si ni ñoo ngi xeex seeni droit yéenekaay bi def taxaw seetlu ci jigéen ñi nga xamante ni ñoom ñooy def promotion de la femme rawatina ci ëttu politique gii te ñuy xamal ni fi ñu bëgg a yegg dëgg-dëgg ci biir ëttu politique gii rawatina ci responsabilité yi ba léegi si ni jotaguñu ko l'observateur moom dafa dellusiwaat ci yenn ci ay rôle yu nga xamante ni jigéen ñi dañ koy doxal ci société bi yéenekaay bi ñu xamal ne gis nga suñu jigéen ñii war nañ leen a jaajëfal bëgg nañu liggéey am nañu jom fonk nañu seen bopp ba noppi nag secteur boo dem fekk leen fa lu ñu dugalul seen loxo ñoom jigéen ñii jàppal na loolu du mën a dem Vox Populi di ko dëggal ne journée internationale de la femme bii kay jar na jaajëfal jigéen ñii ndaxte bëri na ci ñoo xamante ne nii amuñu kàddu ci seeni secteurs yi ñuy yëngatu yéenekaay bi dañu joxoñ yenn ci ay secteurs yoo xamante ne nii booy xool jigéen ñaa ngi cay yëngatu waaye nag boole wuñu leen ci société bi ndax ñenn ñi jàpp nañ ne ñoom amuñu baat ci société bi bokk na ci jigéen ñi nga xamante ni ay jaaykat lañu moo xam ñu nekk ci marché yi wala ci mbedd yi jigéen ñi nekk ci seeni kër di sëy ba ci jànq ji nga xamante ni ñu ngi ci université mën na la ñii ñëpp laa la wax considéré wuñu leen sax ci société bi dafa mel ne amuñu baat bu ñuy joxe cër ci dëkk bi duñu leen sax bàyyi xel des fois bés bi la journée en tout cas da tey la talaatay ndeer bésu tey bii di talaata 8 mars 2022 Sénégal gépp fas yéene sargal seen jigéenu jàmbaar yi nga xamante ne nii fu réew mi tollu tey jii dugal nañ ci seen loxo yéenekaay bi di sargal jigéen ñi tey xam le ne bari na ci ay jigéen ñoo xamante ni war nañ leen a gën a jàppale bokk na ci femme entrepreneur yii jigéen ñi nekk seen biir kër di sëy ak soxna yi nga xamante ni ñoo ngi ci mbedd mi di wutub dërëm ba ci ña nga xamante ni ñoo ngi ca biir mbëbës lépp ngir ñëw teral famille yéenekaay bi di ñu xamal ne jaajëfal jigéen ñii daal war na Le Quotidien yéenekaay moom dafa ubbi xët bu yaatu jagleel ko lakk gu metti nga xamante ni amoon na démb ca salle des ventes yéenekaay bi ne gis nga musiba mbaba kumba gii foo ko natt rek weesu na ko dara desatul ca salle des ventes xaymaak yàqu-yàqute yi nga xamante ni am na fa foo ko natt rek weesu na ko yéenekaay bi di ñu xamal ne gis nga sapeur pompier yii jafe-jafe dëgg lañ amoon pour mën a fay lakk gii te mujj ga dañoo wuti gi renfort yéenekaay bi del si waat ci lakk gii lan moo ko waral rawatina ñi nga xamante ni taxawoon nañ fa jàkkaarloog seen alal yii di lakk te mënuñ ci dara lépp yéenekaay bi del si waat na ci La Libération yéenekaay moom ci li mu del si waat moo di coow Ousmane Sonko Adji Sarr mii nga xamante ne di atu yàllaa ngi nii moo tere Ousmane Sonko mii mën a jot ay àqam yéenekaay bi di ñu xamal ne Ousmane Sonko ci fàttali mu ngi ci contrôle judiciaire ba léegi si waaye gannaaw demande bi nga xamante ni ay avocat am def nañu ko ngir ñu yëkkati contrôle judiciaire bii parquet bi mu jéem a koo bañ fi mu toll nii nag juge bi moo ci des yéenekaay bi des ci musiba mbaa ba kumba gi fi amoon le 8 mars 2021 ne tey jii le 8 mars 2022 ba tey jii Ousmane Sonko mu ngi ci contrôle judiciaire waaye li jëra laajte dëgg kay moo di kañ lañ koy libéré La Tribune yéenekaay ni Macky Sall kay moo war a libéré askan bii nga xamante ni xiif nañu dee nañu tàyyi nañu ci jamono bi nga xamante ni ñu ngi dund ay difficultés yu metti yéenekaay mu ngi xamal ne jamono boobu fekk na tamit prix denrées alimentaires yi daal di yokkaat yéenekaay bi def ci ay révélation yu rëy ne xoolal ci fan yi ñu génn rek Macky Sall moom ci boppam moo doon xamle ne wàññi nañu dund gii waaye li ni mel boo demee ci marché yi doo fa gis loolu mën na la dund gaa ngi gën a seer li ni mel nag kenn mënu koo indil benn explication 24 heures yéenekaay di ko dëggal ne fi ñu jëm kay jamono ji mooy Sénégal xiif ak mar bëgg leen a rey ndax waxuma la dara sax waaye produits alimentaires yi nga xamante nii moo nar a dundal Sénégal gii fi mu toll nii stock bi dafa nekk ci difficulté ndax li ci Sénégal yor rek jamono ji mën na la du weesu mai 2022 maanaam daal boo bëggee dégg-dëgg ci xiif ak mar la Sénégalais yi nar a jëm susu moom dañuy mettali mbir bu doy waar bu am ca quartier Escale nekk ci diwaanu Isekel yéenekaay bi ñu xamal ne xuloo bu tar moo amoon ci diggante catholique yi ak jullit ñi te coow li mbiru benn bayal la benn terrain boo xamante ne nii jeunesse su quartier bi di Escale dañ fay bëgg di footballer waaye préfet bi dafa mujjee jël terrain boobu jox ko église bi lii moo indi coow li en tout cas xët-xët bu metti moo fa amoon foofu ci diwaanu quartier bu Escale coow li mel ne tulleeg ma ne imaam yeeg notable yi lépp génn di wax ci coow lii fi mu toll nii nag autorité yi ci boppam lañ bëgg ñu dugal ci seen loxo lu ko may rek monsieur Mbaba Coumba dana fa am man de réew mi damaa yaakaar ne dañ ko ëlbati saa ñu pare ci benn coow demaat ci beneen coow tamit bu fekkee ni la nar a continuer ñu jaay réew mi ku nekk jël wàllam man kat lii laa ci xam baax nañu yendoog jàmm ba suba ak jàmm incha allah
yéen ñi doon jooy fan ngeen di jëlee ay produits yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy léegi nag seeni rongoñ mën na fer jot ci produit yu kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy yomb na lool ndaxte adresse am mu ngi ci poste Thiaroye arrêt table Tivaouane neex a jot lool képp ku bëgg a am ci produit yi nga xamante ne nii moom la leen kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy jagleel gaawal gaaw woote au 77 502 15 63 wala 76 378 17 ak kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy seen jaaxle jeex na ci fàttali nag consultation yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy moo ngi koy def talaata àllarba alxamis ak dibeer gaaw gi nag te mooy dimanche mooy bésu sàkk pexe su dee yow mi nga xamante ne nii da nga am cas d'urgence ba mënutoo toog di xaar gaawal gaaw woote au 77 030 48 40 kon nag mbokk yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy yombalal na leen yoon wi ngeen di jaar ngir mën a jot ci produit am yii numéro yaa ngu ko képp ku ci wootee da nga jot ci ndaw yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha yi ñu daal lay tegtal ba nga mën a accès ci bërëb bii jot ci produit yi faj sa tawat bu dee rendez-vous privé yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy jox na leen ñaari bés di altine bu jot ak àllarba bu jot bu ñetti waxtu jotee jàpp juróomi waxtu maanaam 15h jàpp 17h kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy daal moo gaaw ci tawat yi gaaw ci poche yi kon nag jaarama kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy